bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. tey nag ñi ngi ñëw ci kër nit ku baax di nit koo xam ni doomu nitu yàlla la muy sëñ Mouhamed Sarr ñu gën koo xam sëñ Ahmed Sarr. sëñ Mouhamed ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu xay yi Maysa ñu ngi lay nuyu bu baax di la fay di kontaan ci tànk yi lool di nuyu sang boobu tedd boobu nga tudd léegi muy sëñ Abdul Fatah Sall bu sunu wayjur bu sunu maam bu sunu lépp sëñ Abbas Sall radiyallahu taala nga xam ne yàlla na yàlla yokk leeram nekkoon nitu yàlla bu ràññiku nga xam ne dundam yëpp ci yonent bi Cheikh Ahmed Tidiane xam-xam jàngale la ko def ba ni mu demee li arab yi di wax ne nit ginnaawam dañ koy waxtaane innamal mar'u xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa te mu mel ni sëñ Abbas bokk na ci ñooñu moo tax li Serigne Cheikh daan wax ne xawaadisul xayri la tunsa walaw baudat akrim biha wa liman min ajlihi taati événement yiw yi lu àdduna yàgg-yàgg kenn du ko fàtte ngeen ñëw itam ci circonstance boo xam ni fàttaliku nitu yàlla la waaye fàttaliku nit ku baax la waaye fàttaliku nitu diine la muy alxaaji Abdul Aziz Ad-Dabakh mu mel ni islaam ak diine baaxoowul di feete dese anniversaire ci dëj islaam baaxoowu ko kon bu nitu yàlla date boobu dellusee mën nañ ko bañ a tudd anniversaire waaye mën nañ koo tuddee bisu ñaan wala bisu fàttaliku tiis muy dem ko nga xam ne 14 septembre ci la góor gu tedd googu alhaji Abdul Aziz nekkoon doom Cheikh Sidi Hadj Malick làqu woon nga xam ne mbaaxam yeggoon na ci àdduna nit ñi defee ni alhaji Abdul Aziz du génn àdduna ndax mbaax turam doy na wane tegtal ci moom ki ñu ko tuddee muy Abdul Aziz Ad-Dabakh borom téere Ibriz ci nit yàlla yi la Sidi Hadj Malick doon yër téeréem bi mu yër téeréem ba ci biir yër bi ca lañ ko ni soxna Safiyatu yàlla def na mucc na am na doom ba góor Alaaji Malick ni du fi jéggi nitu yàlla di ko tudde keneen tudde ko borom téere ba sëñ Abdul Aziz Ad-Dabakh ki ko def nag daraan wulli ay der mu nekkoon métier ñu tudde ko Alaaji Abdul Aziz Ad-Dabakh moom it muy wulli xoli jaam yi ba ñépp bëgg Alaaji Abdul Aziz Alaaji Abdou mooy koo xam ne da nga naan foo dem da nga naan ñoo ko gën a bëgg ñëpp ba ci ñi nga xam ne sax mën nañu wax ne sunu mbokk yi nga xam ne njabootu yonent yàlla Aysa lañ sax cofeel googu lañ amoon ci Alaaji Abdul Aziz Dabakh jégg naa këru diine yi waaye jégg naa tariixa yi koo ci song rek boo waxee ci Alaaji Abdul Aziz Dabakh nga yaakaar ni moom moo ko gën a bëgg ñëpp muy góor goo xam ne nag dundam yëpp la yonent bi salaa salaam la ko Omar waxoon tibta hayyan wa mayitan Alaaji Abdou dundam yëpp dafa tey Alaaji Abdou bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne tey foo ko natt ci mbaax daf koy ëpp lu ne daj na ko nag pour nekk Alaaji Abdou Aziz ay bàjjanam mës nañ ñëw ci Seydi Hadj Malick ni ko Alaaji Abdou fa mu nekk ca Faas di jàng léegi ñu rey ko boo ko jëlewul ndax yor bañ ko yor metti na bàjjan yi ndax booba sëñ Haadi moo ko yar waaye sëñ Haadi dundam dafa nekkoon dundu yar bu am doole bu set parce que ni ñuy tarbiyaa nit ba nit ki du màmm sëñ Cissé Touré moo jur sëñ Haadi noonu la doon yaree ay njabootam bis sëñ Cheikh Tidiane Gaye yàlla yaa ko mi ngi nettali nee na sëñ Haadi dafa tëdd ba guddi nee na gis dongay am ñu tëb di jël dugub pour lu ñu lekk ci guddi gi ndax xiif ndeysaan mu am kum den di ko xoolal xale yi li ñuy def mu ni ko defe nga ni ñii nga xam ni tal ñu loolu wut lu ñu def ci seen biir est-ce que tal nañoo fëgg jabari jàmbur c'est-à-dire yar bi mu leen di yar xam na ni koo xam ni yow yaa ngi xiif bay wut loo def sa biir talluloo di jël sa bakkan bay fooy mu ni lii rek mu ni xiifal gi ak sonal gi jubluwuñ ci loolu yar seen bakkan yi waaye du soxor tari bi yaam yeggoon na ci Alaaji Abdou wax nañ daan na taxaw ci diggante ñaari sébbu safara di tari alxuraan di tari ñaari sébbu ñuy tàkk muy tari bu nelawee daanu ci sébbu bi bu nelawee daanu ci sébbu bi
keroog bi ko bàjjan yi boole Seydi Hadj Malick ba mu ñëw ni ko sa bàjj Alaaji Malick ni ko sa bàjjan yi day ñëw nañ fi nee nañ daal dangaa sonn fa nga nekk tarbiya ba dafa metti dafa ëpp coono yi dafa ëpp Alaaji Abdu ni ko papa sëñ aadi dafa bëgg ma baax rek te xam naa ni bu ma fa demee li mu bëgg dana ko am bu ma muñee li mu bëgg ci man dina ko am Alaaji Malick ni ko tontu boobu de bettu ma woon bàjjane mi mu leen gis ngeen Abdou Aziz li ngeen wax moom loolu moo tax sëñ Haadi dem na ba woy Alaaji Abdou Aziz Dabakh ndax booba li mu doon def yëpp am lu mu bëggoon def ci moom rek la maam Abdou moom nag moo jaar ci jaar yu dëgër yooyu ba nga xam ni ndawam yëpp daf ko jub wax nañ bi mu nekkee tout tànk mbës na am cere juñ jël ca waañ wa ñu jiiñ ko mu xam ndax ragal digganteem ak boroomam ba ñu jiiñ ko loo xam ni moom jàpp na ni bett na ko bett koo xam ni ak ni mu moytoo àdduna ni mu moytoo ragale yàlla ni mu moytoo laal lu moomul loola daf ko yóbbee sax mu daanu yeggoon ci garaatu Ahnaf mi dàqoon a muñ Alaaji Abdu dàqoon a muñ koo mës a gis ci àdduna bi sëñ Saliou Sarr yal na yàlla yokk mës nañ ñeen nettali nee na Alaaji Abdou Aziz mës na ñëw kër sëñ Babacar di ko seet di rang bu mësaan ñëw ci kër sëñ Babacar bokk ak moom benn pàpp bu ko neexoon ni Alaaji Abdou ñëw na ñëpp xàll waaye day ñëw rek rang ci taalibe yi am bis benn nit ku ko xàmmewul def exprès pes ko nit ñi yoox yow Alaaji Abdou Aziz ngay dóor nee na góor gi ni leen bàyyi leen ko xëy na man dafa am lu ma def yàlla lu ma yëgul yàlla bëgg maa punir mu jaare ko ci waa ji mu dóor Alaaji Abdou yegg na bis toog na ci néeg génn di jàppi am ku dugg ci biir di jël xaalis ci poosam ne naka lay jël xaalis bi Alaaji Abdou di tëll gis muy jël mu xam ne bu ko gisee day rus mu delluwaat ginnaaw tafu ci miir bi bàyyi ba mu jël li muy jël ba pare mu soog a ñëwaat dugg si ngir lan suturaal jaamu yàlla bis jële nañ ci maam Alpha si doomam muy nettali nee na dafa am daayira bu daan ñëw ci Alaaji Abdou Aziz Dabakh bu ñu ma saani ñëw dañ daan indi benn enveloppe bu rëy waaye dañ ko daan booleeg warga bi ñu ko joxee enveloppe bi mu am ku mu ko jox ci ñi mu dendaloon tey bu enveloppe bi doon peese kilo bi gani demee bi ko waaj indee enveloppe bi wàññi ko na ba livre lay peese mu ree ci tooñ ni ko diw dafa mel ni enveloppe bi gënoon na des lii rek waaj ak commencé waaw man du ma jël kat waaw enveloppe bi nii lañ ma ko joxe woon Alaaji Abdou aal bi jàpp ko nag ak fatu ak kashfu bi mu ne ko diw yow mën ngay weddi enveloppe bi nangam na ci enveloppe bi su ma saan di ñëw day ànd ak warga naka la ko wax rek boro ñi ko am ku fëgg ni góor gi enveloppe bi de warga dañ ko fàtte rek Alaaji Abdou yooxu rek daanu di saraxu waaji naan ko baal ma ak baal ma diw baal ma yàllaa ngi la suturaal ba pare man Abdou Aziz may xawi su sutura di jooy di baalu waaj parce que nee na yàlla dafa sutura waaj moom Abdou Aziz muy xawi sutura waaj xoolal mu yóbbe ko ci àll bu métti bis yóbbante na jeg saa fa nekk waroon fa da am yóbbante yu mu daan yóbbu di ko dimbale nit ñi am yoon woo xam ne nag jamono dafa dëgër am ku mu jox kooku xeeb la mu ko jox waaye moom amul lu may jox lu dul lii ak li ñu ko fi indi lépp nee na mu dem ba ñëw ba amataani ko dem nga ba ñëw lu ñu wax nag mun ko gars yi kay macha allah kontaan nañ lool ñu ngi ñaan ko wax ma lu ñu wax mu ba ne ko diw nee na la am li ñu may indi lépp amul lu ma koy jox lu dul lii waaye kaay delluwaat nga jëlaat lii nga dolli ko ca la nga ko joxoon nga ni ko maa ngi koy jégalu jamono rek moo neexoon donc góoru yàlla la woon goo xam ni mën ngay wax fii ba suba ci ay qualité am loo xam ne loo ca wax doo ca dellu te lépp daf ko doon teg ci alxuraan sunna El Hadj Abdou Aziz tolloon na ci bëgg yàlla tolloon ci bëgg yonent bi ba bu daan wax daawul gis ni moom Alaaji Maalik ko jur daan na wax ni dëgg foo ko fekk rataw daal ni ba ci borom rawdu bii di Alaaji Maalik bu dëgg jotee ratax ko xam ne gis lu woon lu dul yàlla discours am boobu dégg nga discours am bi muy aaloo noonu ba yuuxu Allah ci biir jàkka ji nga xam ne loolu dimension la woon ba xam ne bu ci nit eggee daanaka gisatul lu dul yàlla kooku nag moo dund goo xam ne bidaayaam ba nihaayaam loo ci wax rek nit mën na la ci indil exemple muy am jàngale bu la yàlla demee ba def la kilifa
xam nga atiu allaha wa atiu rasula yàlla daf ci teg wa ulil amri minkum boobu nnag mufassiruna yi dañ ko yaatal ñiy firi alquran Alaaji Abdou Aziz dafa dem ba kullukum raain wa kullu raain mas'ulun an raayati kenn ku ne dañ la sàmmloo te sàmm bu ne dañ la lañu sàmm yoon yàlla wax na ci alxuraan yow ma ne doo kulla unaasin bi imaamihim bu ñu demee ba yow ma xiyaam mbooloo mu ne dañ leen di woo ak si ka leen jiite woon te responsabilité njiit yamul ci rek ñu lay jox àddee ngay téye mais war na ñi lay jox àddee itam seen digganteeg seen i moroom seen digganteeg seen i boroom lépp nga jiyee ci rôle ba nga ca war a jouer parce que dañuy wax ne almashiqatu la budda laha min siyaasatil muluk sëriñ mënut a ànd ak doxalinu état waaye nag na dëppoo ak li yàlla bëgg waaye lu dul loo xam ne intérêt population la wala intérêt taalibe yi moo tax nit ñi daan jaawale ni sëriñ du dem ci état ankay war na dem ci moom bu fekkee dafa jóg ngir intérêt peuple am wala intérêt boo xam ne tey gis nga Mali la fa xew ni ilimaan ba jógee taxaw opposé wane ni rôle am mooy mu défendre tey yàlla mu di ko te yàlla may na ko ci ndam Alaaji Abdou rôle boobu mosu ko woon bañ di jouer bu ma film mësaana am boo xam ne dañ koo teg ci film bi jaarewul dynastie daw na fi Alaaji Abdou dafa génn ni dégg naa fi film bu ñuy teg Abdou Diouf na nga fexe ba ñu censurer film boobu da ko daan wax dëgg bu ñu waxee réseau nii am na borom ñaari tur fi am wala dara da ngay gis day génn def discours lu ko cay fekk nag fekk ko ci kooku mooy róolu sëriñ bi nga xam ne da nga nekk ci kanam ay nit topp sa ginnaaw moo tax da daan wax ni état bi jiital leen intérêt peuple bi te bañ a jiitale seen intérêt bopp bañ a jiitale seen intérêt personnel nga xam da ko daan làkk ci tubaab yooyu ma ko daan làkk ndeysaan donc kon góor la woon goo xam ne mosul bëgg lépp lu lu wuuteeg charia wala lu wuuteeg diine Alaaji Abdou mosul nangu di ko bàyyi muy jàll moo tax nit ñi dañoo foogoon ni da daan maslaak buur am na ci kasetam yi boo ko dégloo mu tudd benn président ni boot naa ko màtt na ma donc nga xam ni moom waaw ci defar la mës di dox moom Alaaji Abdou Aziz Dabakh nekkoon borom xam-xam nag mais nekkoon waykat mais nekkoon ku yéeme ci wàllu bind Alaaji Abdou Aziz yàlla mayoon na ko daan na toog ci jataay di bindandoo ñetti xasida day wax ni la bind ko foofu xaafiya wayaat ni kee bind ko fee raaya wayaat ni kee bind ko dugal ko foofu ñetti xasida yi te nga xam ne loolu ku yàlla mayul mawhiba ci xam-xam mënoo ko way am na benn wayu sëriñ Cheikh benn bay ay ñaari bayit yu sëriñ maam Abdou Aziz way boo demee ci diwaanu sëriñ Babacar si da nga ko fekk ñu ni sëñ Babacar a ko way mais fekk na Alaaji Abdou ko way te sëriñ Cheikh nettali ko te yaakaar naa kuy xam bindu sëriñ Babacar si sëriñ Cheikh gënoo ko xam wala ca ñi ko gën a xam la bokk moom moo waxal boppam ni way woowu Alaaji Abdou ko way sunu baay ba te mu mel ni xaw a mel ni rab parce que ñoom dañ daan rab ci arab di ci kàll mooy bi muy wax ni ya saabihan fi baraki wa saidan fi shabaki la taxqaranna kiika kii fa kiika ka ngay gis waykat yi di ko toppandoowaat fa kiika kii mais boo ne kiika kii da ngay yàq masque mujj bi la taxqaranna kiika kii fa kiika ka mooy yow miy fee ci sama ngéej si yaa saihan fi baraki wa saidan yow miy rëbb fii shabaki ci sama mbaal mi laa taxqaranna bul sabote kiika kii sama mbaal mi fa kii sama mbaal mi ka mook sa mbaal mi ñoo yem kon bul saboote sama mbaal mi parce que mbaal mi dafa voilà donc nekkoon na koo xam ne ci wàllu shaar xeetu way bu nekk Alaaji Abdou Aziz way na ko Alaaji Abdou daan na way nit nga defee ni daf la yëkkati garaat fekk na cëru yàlla mooy reflété ba bu koy jëmee ci nit mu mel ne nit ka moom moo toll noonu nekkoon koo xam ne nag macha allah ku mënoon njabootam la jël njabootam yëpp itam nag yar leen ci tarbiya boo xam ne doo dégg benn doomu Alaaji Abdou Aziz boo xam ne da nga koy gis ci fitna mbaa ci fët-fët mbaa ci lu exposé ñoom ñëpp daf leen yaroon ci dal yar leen ci yiw mais yar leen ci teey yar leen ci noppi innamal muminuuna ixwa yàlla dafa def déclaration générale yi innamal muminuuna ixwa bi mu defee déclaration joxe ordre faslihu bayna axawaykum bi mu defee
déclaration bi def menace wattaqullah bi mu defee menace ba pare teg ci promesse la'allakum turhamuna nga gis kon dekete Alaaji Abdou teel na yëg ni jullit ñëpp benn lañ daan na wax ni boo jullee ci jàkka ba génn dajeeg nit mu nuyu la jox la loxo ni la ban tariixa nga bokk Alaaji Abdou ne rocc sa loxo te xam ni kii seytaane la donc Alaaji Abdou këru diine yi fu mu ca dem da nga yaakaar ni foofu la gën a bokk gis nga julleem googu ak sëñ Abdou Khader ca Touba keroog ba mu demee ni ko jiiteel keroog la ni sëñ Abdou Khader jox na ma loo xam ni teraangay àdduna ak àllaaxira yëpp ngi ci biir sëñ Pape Makhtar Diop bu Thiès ñëw ni ko nijaay jërëjëf da nga wax ni léegi sëñ Abdou Khader jox na la loo xam ne teraanga àdduna ak àlla mu ni ko dëgg la Makhtar sëñ Abdou Khader kaamil alquran la ma jox te alquran mooy teraanga nit àdduna ak àllaaxira te nit amul lu gën a tedd alquran amul lu gën a yaatu alquran noonu la ko daan defee Njaasaan noonu la ko daan defee Ceneba ba pare du daan yem ci ma da daan def bind way bind shiar boole ci ndax rek xam lan mooy ak mbokk moom Alaaji Abdou Aziz Dabakh daan na wax ni mbokk gi moo jiitu lépp daan nga dégg ci discours yi mu naan mbokk yàllaa ko wàcc ku ko bëgg a dog yàlla dog la waaye noonu itam nag la ko defoon diggante ak taalibe yi Alaaji Abdou Aziz dafa bàyyi woon xel njaboot taalibe yi jamono bi muy dund Alaaji Abdou da daan def kër gu njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick nekk da daan ji wax teraanga jël leen ndab yu teraanga yi ceeb yi diw yi fu mu xam ni nit ku ko aajowoo dem na fa Alaaji Abdou daan yow am na bés ñu wax ko benn dëkk boo xam ne dañoo am coono amuñu lu ñu lekk Alaaji Abdou dafa mer mer ba dafa ni Njaasaan fa mu nekkoon magasin yi bu fa benn pepp dugg wala benn ceeb des lépp ñu génne ko sànni ko nekkoon na koo xam ne li wolof daan wax dog bu mu gàcc bis benn tabaski benn dafa ñëw ni ko benn góor la am doomam ni ko man day awma lu ma tabaski ma bëggoon nga dimbalee ma 30 000 rek ci misaal ma mottali sama xar mi mu ne ko man yoruma li ma la mën a jox daal jox naa la ko la ci def sama sëriñ laa ko yóbbul sama xarum sëriñ jël xar mu rëy indi Alaaji Abdou Aziz Dabakh góor ga moom it ñëw ci Alaaji Abdou ni ko man de sama tabaski laa doon waaj fekk góor gi ko jur mi ko toogal xaar yàlla lu ñëw rek ñu bokk doom ja indi xar ma indi enveloppe ba jox Alaaji Abdou woon ni wal leen ma jaamu yàlla bi doon wut sànq ni ko xar mii kat la fi yàlla andi jëlal enveloppe bi it nag moom lañ ko boole la sa wërsëg la ka mu àndal ni ko waaj boo wax ne xanaa xooloo enveloppe bi ndax la ca nekk mu ne ko dama ko doon xaar yàlla ñëw waaye mu ni borom ka ko indi woon nag booy dem fan nga jëm mu wax ko fa mu jëm mu ne ko booy dem am naa fi gan goo xam ne bu ma sañoon nga yóbbaaleel ma ko ndax day dem te dafa yorum xar te affaire yóbbante te wóoru nekk de ba papa ji la koy ànd la yooyu li ci Alaaji Abdou Aziz def kenn xamul nu mu toll ndeysaan bon benn góor mës na ko ndeysaan maa ngi dégg sëñ maam Ousmane si caatam di ko nettali nee na dafa mës a ñëw ni ko papa dafa soxla xaalis nee na mu ni góor gi ni ko dara néewut waaye toogal ñu xaar yàlla nee na mu toog ba mu yàgg rek nee na sëriñ Mansour si Djamil nee na ñëw mi ngi koy nettali ci waxoo ci internet bi mi ngi koy nettali nee na góor gi woolu ko ni ko dafa mel ni yàlla ñëw na de génne xaalis bu dul jeex ay dollar ak lu nekk mu ne ko wax dëgg yàlla mu laaj taalibe yi ndax dafa am ko fi ñëwoon léegi ñu ne ko sëñ Mansour day mu ngi fi moo fi ñëwoon ci tooñ mu ne kon kay ki mu ne wax xaar yàlla ñëw kon kay yàlla kooku la yebal mu ci tooñ nag mu ne yàlla ñëw na kon ndeysaan nee na mu dem nag bis kër ga di ko seet fekk ko fa mu fekk fa rakk mu ne ko nag comme yow sëñ bi nekku fi te yaay rakkam kon nag yaay rakku yàlla kon nag ñëwal ndeysaan mi ngi koy nett ci benn conférence bu Fass nit ñi ree ba sonn waaye fekk waxin la rek bu ndeysaan ci léebu nit ñi nag dañu tàmbalee ci réseaux sociaux boo waxee rek dañ koy daal di dagg waaw dagg ko fi nga ko waxee rek daal di nekk diw yàlla la mais fekk na jublu ci loolu dafa jublu rek ci wan yàlla li muy jox nit ñi ci ay jaamam la koy jaarale waaw in tansurullah yansurkum waaw xam nga burdu Muhammad al Busiri dafa wax ne walam urid bi zahrata dunya la tiqtatafat yada duhayrin bi ma asna ala harami nee na bi muy tagg burdu wutu ci alal wutu ci àdduna comme ni nga xamee ni haram
noonu la Zuhair noonu la daan taggee xaram pour am dara mais burdu dafa nekkoon loo xam ne baatin daf ci nekk bu doy waar. Alaay Abdu nag mën naa ni tey mën nañ ni ci ñi tax nit ñi xam burdu sax wala nit ñi bëgg burdu da cee jóoru réer bu ruur bu rëy ndax na baat ba neexe woon mawlaay salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim da daan dem ba moom day aalu ci biir burdu day dem ba day daanu ci biir burdu mag yàlla yëpp nag bëggoon xasida boobu parce que ki ko doon taalif dafa amee woon feebar bi mu demee ba def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim ci la ko yonent bi feeñu ba feebaram booba wér mag ñi nag def ko xasida boo xam ne dañ koy jàng bu jamonoy gàmm amee parce que fukki fan lañ werante ndax ci la Seydina Muhammad ñëw ñuy jàng fukki fan yooyu fukki buntu yooyu muy fukki burdu yooyu noppalu benn bis muy gàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag Alaaji Abdu dafa jeexoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni waxasil dawaaman madxa nuxbata hashimi nee na del amal foo toll tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bu sa bihi naa la maa naa la rijaalu maratiban minal maliki la allaami jallal al hasri nee na bihi ci tagg Seydina Muhammad naa la maa naa la rijaalu maratiban nee na nitu yàlla yëpp garaat yi ñu am ak martaba yi ñu am yëpp ñu ngi ko amee ci tagg Seydina Muhammad nga xam ne xasidaam yi boo ci toll rek da nga naan am na boo xam ne mi ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa yow sama deret yow sama yoq yow sama yax lépp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ngay dégg yaa azuli ba maa li hindi nasibu fi fuadi daali wala maylaayi mu daan ko yóbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xalli taybata laata umma siwaahu nga xam ne wayu ko sax mais xasida boobu neexoon na ko ba da ko daan way mel ni ku jëm daarul xabib xulubuna tahwaaha daarul xabib xulubuna tahwaaha nga xam ni tamurul layaali bi nafsim wa maali fa yaa qawmi maali anil mawti saali bu ko daan way ba mu yàgg muy jooy bi mu demee ba ci mujj magam muy way xasida boobu ba ci shababi ya firru wa shaybi ya kurru wa ma in tamurru manun bi baali Alaaji Abdu naan shababi ya firru di diisal baat bi naan sama ndaw romb na ma di daw ma koy séen nee na wa shaybi ya kurru nee na sama béjjaaw maa ngi koy séen mi may attaqué di ñëw te nee na waa maa in tamurru te mënul romb benn ci sama noonu bi baali nee na dee moom toujours mi ngi sama xel ara uzma zan bi maa ngi gis sama bàkkaar yi ni mu rëy wa yashaddu kar bi nee na sama njàqare mi ngi yokk di topp xasida bi fa anta rajaa'u wa minka la'taa'u di ñaan nga xam ni daal Alaaji Abdu dina toll ci niveau yoo xam ne sax doo mën sori ci waxam ak mbindam tellement dafa nekkoon nit ku spécial koo xam ni macha allah rabbi yal na yàlla taas ñu ci barkeem yàlla yokku leeram donc bis la boo xam ni bisu ñaanal ko la donc di ci nuyu njabootam gépp tàmbale sëñ Maodo si xalifa di taawam ba ci caatam muy góor ñi nuyu jigéen ñi soxna Ayda soxna Lalla soxna Mintu macha allah. keroog genn àddunaam sunuy at bariwul woon mais ci jaww ji ci climat bi ci lépp da nga doon gis changement bi booba mën naa ne njanaayu sax yëg nañu génn àdduna Alaaji Abdou Aziz Dabakh man mën naa ni jooyuma ko woon mais bi ñu ko tegee télé bu muy wax tamur la yàlla bi ba yegsi ci shabaab yi furru boobu baat bi dee na mi ngi màggat mënatul wax sax way bi baax nga gis baat bi xuur mu naan shabaab yi firru wa shay bi yakurru wa maa in tamurru da ko wax rek am ku yuuxu ci biir jàkka ci benn pas yuuxu bu fort yuuxu bu aigu laa ngay soog a yëg ni li mu doon wax agsi na ak ci biir jàkka ji yuuxu bi ko waa ji yuuxu ànd ak way wi nga xam ni kon booba moom mi ngi doon tàggoo ma Alaaji Abdou Aziz donc kooku nag nit la woon koo xam ni wax dëgg yàlla chance la woon pour Sénégal lu ma sànni xew da nga koy yëg amul lu ma sànni xew loo xam ne Alaaji Abdou dana bàyyi mu jàll des fois da nga dégg sax ci réseaux sociaux yi ko ne ni Alaaji Abdou bu fi nekkoon nangam dañ naan rek bu fi góor gi nekkoon seulement nag
mayam la woon tolluwaayam la woon parce que yàlla am na loo xam ne moo koy defal jaamam soo ko ca bëggee toppandoo te du sa cër résultat ya nga ci seen doo ko ci am maam Cheikh Omar Foutiyou moom la yàlla cërale woon jihaad fi sabilillah guerre waaye El Hadj Malick bi mu ñëwee ba ñu ko ne kaay guerre comme Cheikh Omar dafa ni leen cëram la woon ndax keroog ñi ko doon sant loolu moom El Hadj Malick daf leen dajale muy wis ñuy rocc ko di dem mu laajte waaw ana gaa yi ñu ko taw bee leen dàq mu ni leen ku bali ndox di dàq de xaw ma bu bali këna yu ñëwoon nu ñuy def dafa bokkoon ci stratégie xel xam sa jamono lan la méngoog El Hadj Abdou loolu cëram la woon bu ko yàlla defaloon mënoon wax ak ñëpp macha allah rabbi mënoon ñëpp déglu ko te fu mu mësaan a waxee rek ku jàppoon loo jàppoon da ngay bàyyi muy góor googu. waaw xam nga moom daf ñu noppale moom El Hadj Abdou Aziz lim ñu noppalee mooy la ko papaam jàngaloon la jàngale waat te El Hadj Malick bi peste amee daf ci bind téere tuddee ko silsilatu zahabiya ndax nattu bu ko yàlla wàccee dañ koy nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale nii bu peste amee ci dëkk ku fa nekk bul génn mais ku nekk ci biti bul dugg Seydina Omar bi nga xamee ni Amawaas ci Cham amoon na benn pandémie bu mel noonu nga xam ni ca la kilifa yu bari ci lislaam génne àdduna keroog Amr ibn As moo def xutba bu rëy Omar duggul mais dafa ni leen yéen ayuhan naas ni leen lii feebar bi dafa mel ni safara te safara fee mu ngi séen lu mu lekk day gën a boy kon yéen nit ñi su ngeen dajaloowee yéen a koy xam bu ngeen ko xambee day gën a boy kon nag na ngeen def la ñuy tuddee confiné wu ci kaw montagne yi tajabalu wala i'tazalu fil jibaal alal jibaal bu beru leen ci kaw montagne yi loola mooy bu jamono laajee feebar bu mel ni am bon médecin yi saxal ko El Hadj Malick foofu dafa jàngale nii ñun suñuy waxi docteur waruñu ko sàggane parce que docteur dina la tere loolu la islam digal te da ngay def li docteur wax bàyyi li islam bëgg su ma joxee misaal nit ku amee ulcère par exemple mënut a xiif ñëw ci médecin bi ni ko da nga amee ulcère bul woor kooku bu wooree bu dee daa xaru du docteur bi xamul diine xamul islam mais li ko xam-xamu docteur am may xam na ni kii fii feebaram bi toll kii bu wooree mën na dee bu xiifee mën na gaañu Serigne Cheikh dafa am ku ko laaj ndax xeesal dagan na mu ne ko da nga koy laaj dermatologue bi bu ne laa du wàññiwul dara ma tontu la bu nee wàññi la ma tontu la cela veut dire dëgg la islam bëggul ku soppi sa der mais dermatologue bi boo dee xeesal dafay yàq yaram te islam wax na ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka automatiquement daf lay renvoyer que ni kon malgré que moom wàllu der moom mooy xànnaam mais bu dee baaxul ci yow islam lu baaxul ci yow tere na ko araamal na ko donc nag moo tax nag mesure de barrière yooyu ñu war ko jël parce que lu tax muccal sa bopp la muccal sa njaboot la te wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa mën nga dem fenn mu dal la fa nga njibbi sa kër wàllu ko say njaboot wàllu ko say doom donc loolu nag bu ci nguur gi dee sonn di ci joxe message docteur yi di ci sonn di ci joxe message nit ñi sous-estimer ko mën na indi jafe-jafe parce que bëri na tey ku mu tëral faat la fekk na yow jàpp nga ni sax amul donc nag li mu laaj kon mooy mesure de barrière yi ñu ci tege ñu respecté ko ba yàlla dindil ko boppam ndax ak ñuy ñaan nag ndax bu ko yàlla jeexalee rek mu jeex looloo waral nag di islam dafa sensible tey point yu mel noonu loo ci wax rek ñu ni dafay xeex diine dafa respecté wul diine fekk na ahankay waaye yàlla subhaanahu wa taala bakkanu doomu aadama bakkanu jullit la gën a bëgg ko ci jaamu yàlla moo tax boo gisee jumaa li muy for dañ naan la su wóorul mbaa nga ragal ku la rey mbaa ku la agressé bul dem même boo amee malade boo xam ne su amoo ku ko taxaw islam may ne la nga bañ a jëm jumaa toppatoo sa malade donc nag néewuñu nañu woyofal diine déedéet mais nag bu fekkee feebar bu existé dafa am di faat ay nit Sénégal bëri na ñuy génn àdduna mais yenn saa yi nga gis médecin bu la jege mën laa wax ni la loolu ñenn ñi ngay dégg yëpp feebar bi moo leen fi jëlee waaw ñenn ñi duñ ko xam ñenn ñi dañ naan est-ce que am na am amul donc yooyu yëpp nag peut-être lu nit ñi di waxtaan la waaye lu ci mën a am sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu yi mën nga nag moytu El Hadj Malick nee na moytu dàqoowu te nag wàkkilu ci yàlla kon nag mesure de barrière nañ ko jël muy gàmmu muy fu lu mu mën a doon rek nañu respecté takk masque yi laal gants yi bu pare musulu ci yàlla itam nag yàlla musal leen fu yenn daje yu xat yi ñu moytu ko ñaan yàlla moom moo ko fi indi moo ñu ko teg moo ñu ko mën a teggi mu teggal ñu ko incha allah rabbi waaw alxuraan moom El Hadj Abdou basam yëpp alxuraan la woon
ndax bi bàyyam ne innal qur'ana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaq wa sadami nee na alquran mooy balance bi ngay xamee ndax yow bëgg nga yonent bi wala bëgg yonent bi comme cofeelu alay ab nag ni mel ci yonent bi noonu la ci alquran alay ab yaasin bu rëy surtout yaasin bi ngay dégg mu koy tari suy jàng alquran da ngay daanu ni papaam neexewoon baat say xay maa noonu la neexewoon baat loolu tax mu mujjoon bàyyi noddu ndax dafa am ku ma son dox ay kilomètres ndax noddu Alaaji Maalik moom nag noonu la meloon ci alquran Alaaji Abdou Aziz bëgg alquran doom yëpp boo xoolee daf leen a yóbbu ci ay daara alquran ñii faat Alaaji Abdou am na doom yoo xam danañ ba nekk mag soo gisante ndax rek bëggum bëgg alquran teel leen a joxe ci ay daara yu bokkul ñu dem ba jëm mag soo xamante kon moom adduna bi alquran la woon moo tax ci Tiwaawan nga gis doomam sunu waajur Sëriñ Mbay Si Abdou yor daara ja nga xam ni maam Abdou lim gënoon bëgg mooy xale bu jàng alquran daan lijjanti diw fu alquranam toll fu àlliwam toll bëggoon alquran ba alquran jaxaloon na ko leen daan na jàng alquran sax ay rongo ñam di génn su ma sànni jàng alquran ca baat bu neex ba da ngay yaakaar ni baat bi daal mismaaru daawud rek moom mooy yëpp kon nag Alaaji Abdou Aziz daal mën naan daal domaine bu ñu tudd rek boo fa tegee sa loxo rek da nga naa Alaaji Abdou fii rek la mënee woon kon nag yàlla nañ yàlla tas ci barkeem yéen it yàlla fay leen macha allah rabbi lu baax rek ngeen di def ci diine ji moo tax yéen lu ngeen soxla ci ñun ci mel ni dañ ciy sawar ndax seen yitte rajo boo mën nekk rek xew diine yi tabarkallahu da nga koy sonne ku defee nag ñu ngi gërëm bu baax a baax ñëpp di nuyu suñu Abdou Fatah nag moom mi nga xam ne moo initié Shabab TV ñaanal ko yàlla kàttanal ko waaye nuyu itam ay magam tàmbalee ko ci xalifa bi sëñ Mansour ba ci gën a tuuti ci gën a nekk ndaw ci njaboot sëñ Abbas Sall ñun sëñ Abbas dañu fonk sëñ Abbas ci mbindam ci xam-xamam li mu wax ci Seydina Muhammad donc ay téeréem dañ koy sonnee lool am na ñu barki dem maa ngi gis rek muy wax ci yonte bi naan ayatuhu xablahu ayatuhu maahu ayatuhu baadahu ayati Cheikh Ahmad Tidiane noonu la meloon ci moom aynu aynul uyun aynan xaysu laa lil uyuni aynun wa maa nga xam ne daal ñoom ñëpp maa ngi koo ci jël rek da nga yaakaar ni moom dong moo doon liggéey bàyyam ba sëñ ma Yoro Sall nekkoon ak Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu kon bu njabootam dee sonne diine di sonne xam-xam loolu laa xarwa waaw teewul ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp waaye itam nag sunu kàddu ñu ngi jotal nuyoo njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp bu ñu ko waxee mooy tàmbale ci xalifa bi sëñ Aboubacar Sy Mansour wàcc ci ay rakkam sëñ Hadji Malick Sy Abdoul Aziz njabootu sëñ Abdoul Aziz Al Amin njabootu sëñ Mansour njabootu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy njabootu maam Habib waaye njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha Jamil waaye njabootu maam Alfahima Yoro yëpp ak njaboot képp koo xam ne rek yaa nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah di ñaan yàlla defal ñu tawfiq yàlla jële fi mbas mi barke góor gii ñuy waxtaane mooy Alaaji Abdou Aziz yàlla na ci yàlla teg tànk ba waaye fay parce que li ñu wér mooy rek ku bëggoon yàlla la te rafet nañ njort ni itam ku yàlla bëggoon la ndax yonent bi sax yàlla mu wax ci xadis xudsi bu leer ne jàkka yi mooy ay néegam te nag ku ñëw ci ku ziar si ka nga ziar si yàlla na mu teral la te kon yàlla yàgg naa teral Alaaji Abdou Aziz ndax yàlla yàgg naa ñëw ci néegam kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sunu caméraman bi ko nuyu di ko ziar baax yàlla na yàlla def tawfiq ñu ngi toog ak sunu doom sunu lépp Salih Sarr ak njaboot gi tabarakalla Hadj Malick di ñaan yàlla defal ñu tawfiq waaye di nuyu nag Seydi Hadj Malick Sarr sunu rak xam ni macha allah rabbi yu mel nii saa ñu koy def ñaare danañu nekk ñu ñaar jotale nuyu sëñ Papa Ahmed Ndiaye Sarr sunu kilifa ñu ñëpp ak soxna Moussa rek njaboot ko Seydi Hadji Malick yëpp nag njaboot ko soxna Astou Sy Malick yëpp su ko defee kàddu yooyu la woon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñun nag dañ koy sant parce que lu ñu yittewoo ci moom mu taxaw ci taxawaay bi ko war def ci lu ko war taxawuñu bu baax a baax du nuyu nag xalifa bi muy sëñ Pape Amadou Ndiaye Sarr ak sëñ Maam As ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may